mu ne wajaaza dagan na bi tey mu min ci ab tiim wala bi tey mu min naafila di ci tiimum naafila kullu ma lépp loo xam ne zukkira tuddeef na ko illa faridata ndaare farata xam nga dañ la woon bu dee da ngaa tiimal farata boo paree mën nga jaa teg naafila mën nga jaa teg jàng alquran mën nga jaa teg yooye yeneen bu dee yéene woon nga ko ca te mu jokkaloo léegi nag bu doon naafila nga tiimal dama tiim pour naafila léegi nekkul farata de naafila la dama tiim pour naafila léegi bu ma naafila ba pare mën naa caa teg jàng alquran mën naa caa teg dégg nga maanaa wër kaaba mën naa caa teg laal kaamil mën naa caa teg lala yeneen ni naafila daal dégg nga ba mu des farata nag maanaam mënumaa tiimal naafila ba pare teg ca farata loolu moom mënta nekk mën ngaa tiimal farata teg ca naafila nag loolu moom mën na nekk bu dee yéene woon nga ko bu dee yéene woon nga ko te mu jokk ca mooy li ma waxoon ci gannaaw waaye bu dee damaa tiimal naafila bu ma paree mënuma caa teg farata loolu mënta nekk naafila mënta boot farata nag mën naa boot naafila waaw farata moom danga koy tiimal nga julli ko boo paree nag booy naafila moom yaa xam mën nga ko caa teg waaye farata moom tiimu boppam rek far force même boo julli woon farata boo naafila woon nga julli farata après nga bëgg a julliwaat beneen farata da ngay tiimaat maanaam boo tiimoon nga julli farata pare bëgg a julliwaat beneen farata par exemple yow tey da nga doon fay julli voilà ñaari julli wala ñett moo la raw nga di ko fay te da ngay tiim maanaam julli bu ne ak tiimu boppam la fi mu toll nii voilà man sàllaa ko julli alinsha gee bi tey mu min ci ab tiim xaama na jóg li safe ngir safa wala witar ak witar baax daa ci gannaawam min xëyta taaxiran ci dul ak yeexe koo xam ne dafa julli gee bu boobaa ci dafa tiim julli gee bu sëlmalee bu ko neexee mën naa jóg teg ca safa ak witar ca tiim boobee mu tiimal geeja mën na jaa julliwaale safa ak witar te du jar bu sëlmalee muy tiimaat pour julli safa ak witar déedéet tiim ba mu tiimal gee mën na caa julli safa ak witar ndax safa ak witar moom naafila la te waxoon na la mën ngaa tiimal farata teg ca naafila waaye nag sart bi mooy boo nee asalaamaaleykum da nga naan ñokkat def safa ak witar nag mooy min xayri taaxirin julli ak yeexe waaw boo nee asalaamaaleykum ca julli farata ga danga cay teg naafila ga ca saasa waaye sëñoo toog par exemple julli naa gee ba pare dama tiim julli gee ba ne asalaamaaleykum toog ba neex ma doog a jóg ne damay safa ak witar ca tiim ba ma tiimaloon gee déedéet dañ naan ma déedéet pour mu mën a nekk faaw da ngay tiimaat ko waaw man tey ma ko tiimal min janaabatin ci janaba falaa budda mënta ñàkk min niyatiha ci yéeneem ku tiimal janaba nag da nga koy yéene maanaam bu dee da nga amee janaba da ngaa waroon a sangu farata nga amee janaba waroon a sangu farata amoo ndox ñuy la demal nga tiim booy tiim da nga ci yéene waale janaba jooji nekk fi yow waaw da nga koy yéene waale ci tiim bi da nga yéene waale ne maa ngi tiim de waaye dama am janaba de parce que tiim du yëkkati am toj du dindi am toj li nekkoon fi yow tiim bi dindiwu ko de dégg nga tiim bi dindiwu ko tiim moo lay permettre pour nga mën a def nangam rek loolu kese la damaa bëgg a julli awma ndox lan moo may permettre pour mu mën a julli ñooy la demal nga tiim waaye tekkuwul ne boo tiimee léegi yow laab nga déedéet la boo de dégg nga la boo tey ki waroon na sangu farata amul ndox ñu ne ko léegi demal nga tiim julli tiim bi moo ko permettre pour mu mën a julli mais teewul janaba ji mi ngi ci moom ba léegi saa yu amee ndox dafa war a dem sangu ji farata mais tiim bi remplacé wut sangu farata gi tiim bi remplacé wut jàpp déedéet tiim dalay may pour nga mën a def jaamu yàlla gi nga war a def kese moo tax mu naan la danga ko ci yéene waale